Maxon Prod. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. Rajulun fi qarnin, un homme dans un siècle. Chaque lundi, à partir de 21h, ma'al oustaz, cher Ahmed Tijani Sow, sur Maktoum Prod. Lillahi darrul Mustafa fil mawasimi. Ana durratil bagbay, kana jtima'una, wa qabla khalqil khalqi wal arshi qad kunna. N'y sol manto fi, banyu idaje sunu daje, ala durratil bayda, gisuma l'enfor. والمصطفى إن شابت أفعاله أفعال والده فليس بظالم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته غور الميامين ومن اهتدى بهديهم واستنى بسنتهم واسترشد برشدهم الى يوم الدين. بوكي السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. دلسوات نانيو التنا تاي سي سن كانال مكتوم برود سي بولم ريزو ييغا خامني نوي دوخ سي انترنت ني نيوات تاي دي وقتاني دوند غورغو تيد غوغو اك اي جار جارام مو شيخ سيد محمد المصطفى سي ريسبونسابل مورال دائره المسترشدين والمسترشدات ci ben téré buñu tuddé rajulun fi qarnin mi un homme dans un siècle bi passé nak ñu doon waxtaan ci la dimension intellectuelle di marabu maana al bu'd al ilmi fi hayat cheikh sidna mohammed al mustafa si hafizahu allah aydara ñu tollu won ci di wax li mu tax nombre téré yi mu talif ñu wax né talif na ci li ñu xam rek ci de liko tambalé 1982 ba l'an 2012 ñu wax na def na 657 conférences yu nga xamné yi ay conférences officielles la bu ca nek bind na ca tém waxtan ca mu la nit la ko xamné itam ci biir réew mi ak ci biti réew mi partout dans les 5 continents partout fu yalla am njabot rek taxaw na fa tourné fa def fa conférence néna itam nit la ko xamné mbollem fan yi nga xamné ak yi côté yi nga xamné mo ëmb dundu société doomu adama talif na ci wala sax ci lu gëna jotal ñu ne mbollem fan yi nga xamne mo ëmb fan di dundu talif na ci wax na ci al iman billah moy ngëm yalla wax na ci al aqida moy pass pass wax na ci at tasawuf al islami moy walu suuf yanke wax na ci al shabab moy ndaw wax na ci al mar'at al muslima moy jigen jigen mom def na ci conférence yu bare bare moy jigen julit nan la wara mel waxna ci al ghazw al thaqafi wal fikri waxna agression culturelle bi nga xamne mo joge occident ñew ci rew julit yi waxna itam ci dimension mana humanité bu yent yalla muhammad moy insaniyat sayyidina muhammad defna itam ay njangat ci xam xami al qur'an koku mi ngi ko defé won ci université du ramadan kayfa nu'idu lil qur'an al karim makanatahu def jangale yu yaato yaat dirasat yu sori ci ilmu alquran jangale alquran ci façon bu nek ciambar ko ci façon bu nek mune jangal na itam liñu tuddé science pédagogique mana liñu tuddé psychopédagogie moy ilmu nafs at tarbawi nan lañuy yaré ak fan ngay jaar nit pour yar ko waxna itam ci liñu tuddé at tuflul muslim moy xalelu julit def na ay waxtan yu bari jëmele ko ci cadre yi yi ay conférence nationale la yi ay tournée la yi ay séminaire la yo xamne def nako wax jigu xalelu julit fan lañuy jaar ak mom pour mu melni yalla bëgg def na itam ci liñuy tuddé halatul muslimina fil alam wa situation di musulman dans le monde li julit ñi dund légui lu leen ko tek ak lu leen ci mëna génné waxna ci waxna itam islam ak géo stratégie mana bo démé tay proche orient xex bi am daniel libi daniel irak daniel yaman daniel syrie jek julit yépp daniel afghanistan ñu songu leen algérie tal leen diko toj julit yi rayante sen bir di xexo terrorisme fi lola la ko def ak lan mo cey genné julit ñi tam waxna ca lepp ak ban rôle la ci occident jouer ak ban saganté la julit yi amba lol man leena dal waxna ci tam tuddé as-saqafa wa turas islam waxna ci patrimoine islamique ak culture
ndaw yi jamono lan moy sen culture ak lan moy sen patrimoine lola waxna ci conférence waxna itam ci luñuy tuddé islamiyat ifriqiya wal al islam fi ifriqiya l'islam africain ou l'islam en afrique waxna ci yoyu waxna ci itam al islam al alam wal amal waxna ci l'islam et travail islam et les handicapés yoy yeb tabarakallah fann yo xamné defna ci ay conférence talif na ci mune waye ak lolou yeb nak dan na yobbal bopam ci selal ba buy wax ci xam xam wala mu koy bind du ci titeur wala mu cey wanew waye da koy def rek lillahi wajil wajil hay taala neen itam nit la ku nga xamne ku ñeme gestu la jang na jang ba liñu warul won jang sax jang nako ku ñeme gestu ak jang la neena itam ku xoton la ci sukkandiku ci walu di am xam xam yu jitu walu gestu ak itam walu perspective di xam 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 yu ouverture yu bes yi mo xam téré la mo xam kaggu mag ñi la mune même sax liñu bindul ci téré yi te nit war ko xam neena digënté diraya ak jaglé la dunya di neena ben bu ci nek dem na ci dem am ci mawhiban am ci kasban li mu fagul ko bopam ci xam xam li yalla jaglél ko ko wax mo mune and nak oustaz yu bari oustaz yu ragnelu ci walu jang ci bepp fann bu mu meunti don ke ca gëna kawé gën ci siiw gën ci mag ci ñom té koku lañ japp né kamu kawinul wahid wa huwa waliduhu ash-sheikh ahmed tijani si radiyallahu ta'ala an son grand professeur et formateur et l'unique même kenn la moy way juram ba serigne cheikh ahmed tijani si hafiz ndaysan bini téré bi fi ngi ko fekk muy dund mo taxo ñu bindina hafizahullah ta'ala baqa kon nak ñu wax radiyallahu ta'ala anhu ratifiye ko mune kana u'jubatan fi quwwati al-irtijal nene li arab ya quwwati al-irtijal moy waxu warate bo xamne sokoy wax nit ki deñum bu recc beutem ya ta xolam bay rengi dotu ko mu delu ci borom nene lol mom serigne mustapha miracle la cion u'jubala ci quwwati al-irtijal nene itam ta'bir nene wal warate wax nit lutax mu delu ci yalla nena masdar la mune itam nena lol tam yalla may nekou ci mais aussi masdar la ci usulul hiwar liñ tudé eloquence moy fan da dialogue nena mom ben source la ci man lim ci liko ci yalla may mayuko ci kanyam serigne bi fala yasma mune do deg wala nga gis wal ko xamne xolam lu tol ni misqal zarr min al iman ma nga ci xolam du deg ma mu gis waxtanam lu dul daaju na ci ay tankam jebalu nek talbem niko top ñep lol lañ ko topé munete lolou gop na ci lu bari ci ay xalé ci dairatul mustar ci nek ay sopem tay gem dairé bi ñene ci ay conférence am ak ay xam ñoleen daanel ak ay intellectuel yu mag yo xamne itam lolou mo leen daanel ci mom nañu and ak mom munete itam comme ni mu nekké itam nako yalla mé al iqtibas min al qur'an al karim usluban ajma'a ulama wa asrihi bi annahu huwa al wahid bil fann allazi yansha bihi khitabahu nena yalla may nako ci liñu tuddé iqtibasul qur'an xam nga bind discours té discours bi nga koy rabbé ci waxinu ay yalla ci wax al qur'an loolu lañ wax al ilmul iqtibas fil qur'an nena ñu yalla may nako ci lo xamné borom xam xami jamono mi ñom ñepp dajo nañu ne xamné mom loolu limu ci mën benen doom adam mënu ñu ko ci liko ci yalla may benen adam adama yalla may ko ko ci surtout na façon bi nga xamné mom lay teggé ay discoursam mune cheikh sidi mohamedul mustafa si ci li la dundu ba am ci ben dimension bo xamne yalla suñu borom rek mo meuna xam dimension bobu wala dayo way bobu nan la tollu ni am ci ay may ci walu irfan neena mu gina dem nak ba melni sax kuy feey neena amna ba'an tawilan neena amna defna ben jeegu bu reey ci xam xam ci walu ci xam xam ilmu taqwa ilmu bobu ci xam xam bobu nena demna ci sax ba yusharu bil banan bokku na ci ñi ñuy joxan ci baram naan ma nga nele mom la nena yalla defal nako nena sax bepp war way bu nit di war pour egg ci fa ci lola ci xam xam ak irfan nena rappal na war way boba nena mujjuna sax melni ku nek ci geej di feey ci bir riwayat yek dirayat yek ladunyat yek idrakiyat yi kon fa jazahu Allahu anil islam khayra jaza li moy fi mu jaar ak niko yalla formé ci dimension intellectuelle mune culture nak dimanche al bord as-saqafi dimension culture am nak mune adatan
ان الثقافه والعلم توامان وجزء لا يتجزا فالعالم الراسخ قلما ما لم يكن مثقفا ولكن الانفتاح الثقافي عند الاستاذ السيد محمد المصطفى صدر من معرفه واسعه بين ثقافه الغرب والشرق واصاله راسخه بالقيم الوطنيه التي ورثه من اجداده الاجلاء ويظهر ذلك في تنظيمه لان المزايا بين تراث السلف والعلوم العصريه مهما تكون شخصا قد يكون رجلا مثقفا بالامثل فالحق والحق اقول ان نجاحه البارع الناجح الشامل انبرز من مهارة ثقافة واسعة فلا يكاد أحدا من الدعاة أو من له حظ في القيادة أن ينجز ما أنجزه فضيلة الشيخ السيد محمد المصطفى المرشد العام إلى أن يكون يقدر على مستوى بقدر على مستواه في القبرة وذلك يظهر في علاقاته الخارجية والدولية وثقافته الواسعة وزودته وثقافته الواسعة زودته قوة دبلوماسية قوة دبلوماسية عالية مثلا لقاؤه مع معمر القذافي رئيس جمهورية ليبيا صدام حسين رئيس جمهورية العراق حسن ترابي رئيس البرلمان جمهورية السودان جيري راولينغز رئيس جمهورية غانا دلائلما ممثل دولة تبتان عاص فليكس باتسي رئيس جمهورية إفريقيا الوسطى وكذلك الجولات الدولية ومحاضراته الدولية موريتاني غامبي ساحل العاج إفريقيا الجنوبية فرنسا إسبانيا أمريكا ومشاركته في الحوار بين الأديان في ألمانيا وكان شعاره في هذه الرسالة عبارة الشاعر علمي معي حيثما يممت يتبعني قلبي وعاء له لا جوف صندوقي إن كنت في البيت كان العلم معي أو كنت في السوق كان العلم في السوق نانا pour wax dimension culturelle nena newna loy gis nena culture ak xam xam ñaari cheikh lañu yo xamne ken mu leen tekkale nena juzun la tamit lay yo xamne la yata jaza xat lañu ben bol ben xat lañu bo xamne ken mënu ko xat ñaar ben la buñu mënul xat ñaar mu ne rewna loy gis borom xam xam bu ni joxagn ne borom xam xam bu magla al alim rasikh fek na du nek musaqqaf du am culture mu ne waye nak ouverture culturelle biñu gis ci serigne mustapha si nena mi ngi ko jele ci xam xam gu yaatu ci ñaari culture yi nga xamne ño sekk aduna muy culture occidentale ak culture orientale ni mu jange xam xamu daara xam xamu téré arab ak lakko arab ba maîtriser ko non la jange xam xamu tubab ak culture tubab ba maîtriser ko mu ne souvent dans ce pays là dañuy gis ne ñaari pôle yoy duñu mëna manna kenn ngay gis kenn ko xamne day dem am yalla may ko lu beur ci xam xamu tubab ci xam xamu arab te bu eggé ci benn dimension bi sax sénégal dootu ko jariño mais citoyen international lay nek yu mel ay ñom barham job genre yoy da ngay gis ni fiñu eggone imam assane cissé ay borom xam xam yo xam dañu ay borom xam yu mag mais après buñu nekké non ba egg fofu ci walu culture nga xamne ci culture oriental xam xam arab dootu ñu mëna jëfëndik dund ak sénégalais yi dañuy préférer dem dund nek ay citoyen international presque aduna ci all bi lañuy dund ba dé mais sénégalais duñu jëriñu seen xam xam mu ne kazalika tam non la mel ci culture occident bi ay bogu se jël lañu mel ay souleyman bachir diagne borom xam xam mag yoy ak ñeneen ñu mëna mën nañ ci dul jeex ñu xam dem dañu dem ba egg ci bañ dimension bi ci xam xam bobu né ñoo itam dañuy préférer dem nek bitim rew di servir mais dootu ñu mëna jëfëndok sénégalais mom nak ñaar yi bu ci nek dem na ca ba jogat ci ñoña egg ci fu ca ñoña seenul sax mo xam ñaari culture occidentale orientale bi te terewul mu ñewat nek fi sénégal jël lolu jox ko doomu sénégalais jëri ñoko lolu moy méritam ci culture te yakar na d'accord ngeen ak man né lolu moy méritam ci culture parce que itam am xam xam bo xamne sa rew jëri ñoko amul chance am xam xam bo xamne mu ñoko exploiter ci rew mi nga dëkk amul chance même liko yalla may chance am moy daf ko mom daf ko jël
jëmbat ko ci fi mu dëkk ay doomu réewam jëriñoko mu ne lool la jël nak ci ñaari xam xam yoyu la jël def ci ben arrangement ci valeur yi nga xamne mo nekk ci Sénégal valeur yi nekk ci fi ci Sénégal nga xamne mi ngi ko donno ci mamam yu bax yu maggi neena loolu nak yor ñaari culture ba paré am arrangement wu valeur yi nga xamne ci ay mamam mamam yu tedd yi mu la doon wax ci commencement mission ba fa la ko jëlé non non loolu mo in mo wané deug xéréñam ci walu organisation mu né parce que bu fekkenté né dañu def mélange entre xam xamu mag ñi ak xam xamu aduna bu bess bi néna amna cocktail bu ci judd bo xamne doom adam bi mëna ci tabax aduna du ñëpp di yéem té loolu moy ma té sénégalais loolu lañ doon joy moy nañ lañuy fexé ba suñu mam yu bax yi nekkon ay borom xam xam ay nitu diiné jàngalé suñu nitu diiné yi jàngi xam xam bitim rew nañ lañuy jëlé warnu jité ci nañ lañuy jëlé xam xam ñaari xam xam bobu tekkali li fi nekkon mu dem wa da ngay gis né culture sénégal dafa nekk feulé ñi ñuy jité ak seen xam xam nekk feulé lo tax sénégal mënul dem mu né nak ñaar yoyu buñu formé goor xamal né goor yalla lay doon gu ñëpp di bayyi xel mu né deug lay wax té duma mësa dañ diko wax té suma ko waxé muy deug néna réussir tam ram gu reey gi réuss nga ñaanam gu mag gi réussite bu reey bi mu def néna ku nekk xamna né ci culture bu yaatu bo xamné culture ba dafa ndar kep culture yi ci xaduna néna ci loolu la ko jëlé mu né bép jitt amul jitt bu mësa jité ci aduna mo xam rew nga jité wala mbolo nga jité ba réussir li serigne mohamedou mustapha si réussir ndax do egg ci dimension wala ci niveau expérience bi mu am ci walu teureulene ak walu xam mu né lolou li nga ci gis rek moy ni mu télé am relation ek international néna culture bu yaatu bobu tamit daf ko ubil ben force diplomatie bu nga xamné force diplomatie boba kawena kaway bu nga xamne gagné na ci ay espace yu bari motax ni mu meune jël daire bi exporter ko implanter ko ci bitim rew nga xol dajé mak kuñuy wax yal nako yalla yeenam rahimahullah président libi ba won muammar gaddafi dana mo nekkon président république libi nga xol dajé ak saddam hussein rahimahullah nga xol dajé ak hassan tourabi bi nga xamne mo nekkon président parlementu république soudan nga xol dajem ak jerry rawlings bi nga xamne mo nekkon president wu ghana nga xol dajem ak dalai lama bi moy cheikh spirituel guide spirituel tibétain yi moy ben xat ci chine bo xamne lañu xëc pour am indépendance amaguñ ko mais ki leen jité def sen mouvement comme niko appelé sin di défé néna koko mo tuddu dalai lama néna nga xol tam dajem ak hans flix patessé président wu afrique centrale ñi ñëpp ci ay njit ak ay niti diiné ak borom xam xam ba ci muy dajé sa docteur Cheikh Hussein bu appel mondial islamique ñoon ñepp di ay borom xam xam yu mag mu dajé ak ñom jëflanté ak ñom ñu gis ci mom culture gis ci mom xam xam gis ci mom ouverture ñu wolu ko mu jëflanté ak ñom samp daayira bu seen dëkk ñoon ñek ay wëlëre mu ñuy jëflanté ci walu xam xam néna itam tourné yim doon def ci le plan international lu ci melni Mauritanie Gambie Côte d'Ivoire Mali Afrique du Sud, France, Espagne, Amérique. Ba ca bamuy participer ci la ci dialogue entre religions, l'islamo-chrétien bi amone Allemagne ak itam yeneeni sommet international yi nga xamne dem na fa ñu fay wax nan lañuy fexé ba jamm am terrorisme jëge ci aduna mu wax ci xalaatam def ci ay taxaway bi ci gëna yéme moy bi mu assister won à Trabrousse fele ci Libye ci président sou Muammar Gaddafi ñepp wax ba eggal mu jog taxaw wax bu mu waxe Muammar Gaddafi melni kuy daanu crise di wax ne inna hadha shibl litidalika al-asad nan gaynde gu ndaw gi ngeen gis tay mu yeungal aduna bi fi ci sommet bi gaynde gu mag ga ci Senegal te def musone fi yeungal aduna bi ci même jotaay mom moko jur donc korok bu mu pare Gaddafi dafa contane ba inviter ko ñu and ñom ñaar mu yobbu ko ci palem ñu rerando mu jité Gaddafi nu julli timis sans garde du corps Khalifa Mbaye féké na won jotaay bobu mo nu ko netali néna waye bu koy def mom li la jaaxal ci mom mais avec tout ça mu no wax né bi diplôme la am bi professeur ko formé bi université la génné bi maître moko jangal mom dal lén rek moy shiaram moy devisam
ma ilmi ma ay hays ma yamam ti yatba'uni khalbi wi'a'u lahu la jawfu sunduhi motax in kuntu fil bayti kana al ilmu fil bayti kana al ilmu ma'i aw kuntu fi suqi kana kana fi suqi donc lola ci dan wax mun wa hadha al mizaj al thaqafi wal ilmi wa daf al wahid allazi dafa'ahu ila an tahadda tullab wa asatiza jami'at dakar ukad nena culture am bu reuy bi ak xam xamam bu sel bu yaatu bi ak itam xamne fu nit nek warna fa fek woko dugal ko ci l'islam moko pousse ba mu xey défier étudiant et professeur yu université cheikh anta job muy tañu gën ko min tour et cheikh anta job bu dakar ñu gën ko min ci ukad mu def ko fi muhadaratin ci ben conférence bu nga xamne mawdu'uha thème conférence mo nekkon al madrasatu wa ustazuha mom mu abrégé ko neko ne l'école et son prof mune al madrasa yani al qur'an al karim al ustaz sayyidina muhammad ali salatu wassalam mune wa ilayka nas al khitab allazi alqaha fi tilka al munasaba mune xaaral ma jox la nak yow mi beug deglu di werante nan wa ki mi ngi tag serignam bi ci xam xam ci culture way nañu wax serignam bi lu mu bind wala lu mu wax mune serign bi li la wax te waxew ko fenn fudul ci université dakar ci étudiant yu ngande yu ponkel ya ak ci professeur yi mag ya mu wax ne laqad ittafaqa al mu'arriqun wa ulama usira ala anna al qur'an al karim huwa a'la madrasatin 'arafaha al tarikh wa ala anna muhammadar rasulullah sallallahu alayhi wa sallam raghma risalati as sama' al akbar ustazun raghma risalati as sama' la akbar ustazin talaqa minhu al bashariyya al ayat al kubra wal u'jubat al uzma wa laqad hadath عندما كان الفيلسوف الفرنسي فولتير في بريطانيا أن اشترك في مناقشة موضوعها من هو الأعظم ولقد ذكر كل أفراد الجلسة عضوا ورشحه وعينه كأعظم رجل من رجال التاريخ وكان رد فولتير هذا هو أن الأعظم لا بد وأن يكون من يحكم عقول النابغين بالمنطق والصدق فيستحق من ذلك عظيم الاحترام وأن لا يكون ممن يستعبد العقول بالعنف أو يستعبد الناس بالقوة وقد ولدتهم أمهاتهم أحرارا ولهذا أقام اختياره للشخصيات القالدة على عدة أسس منها أولا أن الشخصية يجب أن يكون حقيقة فهناك شخصيات شهيرة وبعيدة الأثر ولا أحد من الناس يعرف أكانت هذه الشخصية قد عاش أم لم تعش أو كانت أو إن كانت حقيقة أو أسطور ثانيا أن يكون الشخص عميقة الأثر وأن يكون ذا عبقرية فعالة ثالثا أن يكون له أثر عالمي دون الأثر المحلي أو الإقليمي فحسب رابعا أن لا يعتبر من قائمة القالدين وهو ما زال على قيد الحياة وأيا كان أثره ولكن أن يكون للشخصية أثر عميق متجدد على شعبها وعلى طريق الإنسانية ولكل هذا اختاروا محمد صلى الله عليه وسلم لأن محمدا صلى الله عليه وسلم هو وحده في التاريخ نجاحا مطلقا على مستوى الديني والدنيوي اختاروا محمدا صلى الله عليه وسلم أول هذه القائمة ومعهم الحق في ذلك وكيف لا وقد مر العظماء والرجال مر السحاب على آفاق السيرة وميادين التاريخ فأين غوتاما بوذا مؤسس الديانة البوذية والذي أعلن معرفته وأحاطته بالحقيقة الكبرى وأيقن الناس بأنه الإنسان المستنير وأين كونفوسيوس الفيلسوف الصيني الذي أفلح في إقامة مذهب ضمن كل الأفكار الصينية وخاصة فيما يتناول بحل السلوك الأخلاقي والاجتماعي وأين كريستوف كولومب البحار الإيطالي الذي اكتشف القارة الأمريكية ويظن أنه وصل إلى جزيرة الهند ومات وهو يعتقد ذلك وأين ألبير أينشتاين أعظم العلماء في القرن العشرين الذي هزت
نظرياته الرياضية والفيزياء والصواريخ والصواريخ الفضائية وأين كارل ماكس مؤسس الاشتراكية العلمية وأجهز البيان الشيوعية ومعه صديقه الوفي فريدريك إنجلز وأين أوليانو وأين لوي باستر العالم الكيميائي الذي يعتبر أعظم شخصية في تاريخ الطب والذي اكتشف الجرثوم وعلاقتها بالأمراض ولا سيما الكوليرا والتهاب النقاب الشوكي ومرض الحمرة وأين غاليلي العالم الإيطالي الذي نقد آراء أرسطو واخترع التلسكوبات وليكشف آفاقا جديدا آفاقا جديدة وأين أرسطو الفيلسوف الكبير الذي أسس علم المنطق وأسرى علم الفلسفة وجعل كل شيء خادعة للعقل الإنساني وأين أوليانو لينين المسؤول الأول عن قيام الشيوعية في روسيا وأين شارل داروين الباحث الطبيعي الذي أخرج المعلومات العجيبة فيما يختص أصل الأحياء وما رأى من عجائب النباتات والحيوانات وأين مارتن لوثر كينغ صاحب النظريات البروتستانتية والذي تحدى الكنيسة الكاثوليكية الروحانية واحتج على سلطان البابا نفسه وعلى المجتمع البابوي وأين نيكولا كوبرنيك الفلكي الهولندي الذي أثار اهتماما بالغا أخذ الفلكيين أمثال نيوتن ومكنهم من صياغة قوانين لحركة الجاذبية وأين قسطنطين الأكبر أين إمبراطور أول إمبراطور روماني مسيحي والذي حول المسيحية من مجرد عقيدة تلقى الاتصال إلى دين رسمي مسيطر على الملايين وأين جورج واشنطن أول رئيس لأمريكا وكانت براعته في الحرب والسلام هو القادر على اتخاذ القرار النازل وأين سيغموند فرويد مؤسس علم التحليل النفسي وقد كانت له شهرة عالمية وذلك أن وضع نظرياته على بناء الشخصية الإنسانية وأين نابليون بونابرت إمبراطور فرنسا الذي كانت براعته في الحرب قد اكتسبه احترام الجميع والذي أجرى إصلاحات جوهرية على مبادئ الثورة الفرنسية والذي أصبح دستوره المعروف بالدستور النابليوني مشروعا عالميا للنظام التشريعي وأين أدولف هتلر الوطني الألماني المتطرف والديكتاتور العنيد الذي سبب 35 مليون من الناس فيما بين الحربين العالميتين الأولى والثانية وأين ستالين الديكتاتور الصوفيتي الذي أصبح السكرتير العام للحزب الشيوعي والذي أقام بتصفيات دموية ووجه القيانة العظمى لكل زعماء الشيوعي منذ أيام لينين وأين ريني ديكارت الفيلسوف الرياضي والعالم الفرنسي الشهير والذي اهتدى إلى ما يمكن وصفه بمنهج البحث عن الحقيقة وأين جورج روسو الذي أجاب عندما سئل أيهما أكثر نفعا للإنسانية العلوم أو الفنون كانت مقالته حينذاك إن تقدم العلوم والفنون لم يعد بالخير للإنسان وأين من قبل سقراط الفيلسوف الإغريقي الذي مات بجرع يجر ثم القاتل بين شفتيه وأين أفلاطون وأين أفلاطون والملأ الأولى الذي تبعوه وأين فرعون ومن ملك الأرض وولى وعزل أين من سادوا وشادوا وبنوا هلك الكل فلن تغني الخلل ألا كل شيء ما قد قال الله باطل وكل نعيم لا محالة زائل إذن يا رسول الله ولدت وأنت خير مولود في كل بقعة من بقاع هذا العالم ودفنت وأنت خير مدفون في كل عاصمة من عواصم هذا الكوكب
فما مثلك الأمراء وأنت أميرهم في الحكم أو في شهرة الأهرام فمن السماء بنوا عزيز حياتهم ومن السماء سناء بنيت يا قمقام قصر يهدد بالقراب لكلهم يوما وقصر بالأمان يقام حبر يكنف بالقذائف عندهم وهدى هداه عبارة وصيام وهذا الكتاب هز اضطرابات في عالم العلماء والمثقفين والطلاب وقد أصبح يقبض معنى أغرافي على أذهان العلماء أبدا والذي طالع على هذا الكتاب سيتأكد عنده حقيقة ما قلنا في قصائصه العلمية كن ديسكور باغي نونو كي موي ديسكور بي سيرن مصطفى ديف ان 1985 في انيفرسيتي شيخ انت جوب devant toutes les professeurs et les universités et les grands intellectuels de ce pays ñu taxaw korok kuy wérante lima wax nan serignam bi li serignam bi la lire le discours bi nga xamné ki c'est un homme multidimensionnel un intellectuel de hors pair un connaisseur de tout yalla yalla fay ko yalla yalla guddal fanam yalla yalla aral nuko samal nuko kon mbok yi fi la ñu yem ak yentay ci rajulun fi qarnin ci la dimension culturelle di marabu manam buñ del soaté dinañ ci teunk touti rek pour tek ko parce que tek discours bi day jël temps bu bari ñu dogo dem nak ci chapitre bi xamna bi ñepp ngeen di xaar moy ta'sisu da'iratul mustarshidil mustarshidat moy naka lañu sosé naka la naissance da'iratul mustarshidil mustarshidat guddo assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh dum tum bi khair rajulun fi qarnin un homme dans un siècle Chaque lundi, à partir de 21h, Ma'al Oustaz, Cheikh Ahmed Tijani Sow, sur Maktoum Prod. Lillahi darrul Mustafa fil mawasimi. Ala durratil bagbaï, kana jtima'una, wa qabla khalqil khalqi wal arshi qad kunna. Nyei sol manto fi, banyui daje sunu daje, ala durratil bayda, gisuma len for. Wal Mustafa in shabat af'alu. أفعال والده فليس بظالم